ñun moolé dañu sonn sonn nañu tayi nañu dé nañu li may wax ci télé du tay rek may wax du première fois bi may wax yag na heure bu neddu jaaduul ay jigen taxaw seen kono di japp seen ay gal so wa ndiago buñu joggé indi seen ay jeun dugal ko fi dika jaay ñun moolé duñu mën jaay suñu ay jeun teguñu ko fenn waaw nañu Macky Sall jappalé maire bi jappalé ñu taxaw ci loolu ñun auto ndox mu tang taxu ñoo jog xex taxu ñoo jog ku ñu mën jappalé suñu geej gi suñu mooli sa yalla rek tax nga jappalé ñu wassalam ñun lool rek nañu soxla waaw lool nañu soxla nañ leen ñu dimbalé sonu nañ torop du bis bu nañu lancer message sa du jall bis bu nañu lancer message dañu jall buñ jogé indi marine bi fi dess ay douaniers nañ ci def dafa ñu benn kuy garder fo xamantene gal ngay garder ay douaniers dong nañu jël kanat bi tek leen fi gal gu jall ñu ni farot japp la yop la teguñu ko fenn nañ leen bayyi moolu ñu liggéey seen liggéey mënu ñu ñu dem sa dëkk ba ñu bundu xatal ñu dakk ñu door ñu ñu ñibbi ci suñu dëkk di daan suñu toole ñu ngi ñew japp ñu japp ñu ngi ni japp suñu benn gal sonal ñu nañ leen ñu sarax ngir yalla bayyi ñu ñu liggéey ak suñu sago bu fekke ak nguur gi lak amna ci dar lu mu ci wax nañu dimbalé man abib may wax nari do wala tous ñoo nak sen gal yi noy jaar fi dakk di ñew jaay jir fi ndaw di jaay suwa ngon du len laal du len jégué tour gal du len fils jël lu japp len su len jappé do yo saxu lu saxu saxu yo soti bop saxu lo jël soti bop yew la téro dor dor met ké da ngang ké saxat mom na président ci tuklé man abib na tuk te mas ñu xéx na lé nous tok bama am bam bu am un mois nu indi fi marine bi fi nu nit legi sen choona jeexna ma wax ci ngay su bopam ni ko gis nga ñom ñi li ñuy wax dara taxawu fi ndax mënu lo bu ñewé ñu fi servi tay bu gëna ëllëgi nu dem ta amna yeen yo xamni jeexu rafetul ndax mënu lo wa Dakar wa Mbour wa Joual ñom lu ñu kaas lu am te ñun bu ñu kaas fi dara mënu sotti ta amna yeen yo xamni bo amé say doom no dem geej mag ñi ñoo leen defal toujours bu fekké won du won ni ke mag ñi def nañu musse ba yak na waye mag ñu ñoo leen tey legi nak dem nañu bo dox ci put bo legi ci bi na ñom lu ñu gis rek xam na ñom ñoko tey na artu na leen ba tay li leen wax wa sala bon langue de barbarie suñu metti du lenn du ñak surveillance suñu geej lolu mom moy suñu metti waxon nu nak mu ñew surveiller lu geej ju jamm waye suñu geej la ñuy bëgg ko ñew surveiller ndax mom moy yok suñu karange bop ñun waaw moko nu nek di dugg ci suñu zone di ñew duñu fekk ta duñu am suñu benn karange nuy jëpp duñu yob duñu mbugal tay événement yi di jotone am yoy lu ni éviter jamm kessé nak kessé mo dox nuy dox li ndox mo non nga bañ dox jamm mais nak jamm kessé lañ ci bëgg ndax ay duñu daan suñu doole kessé waaw nimbal rek lañ ci saku nak nimbal ku ko mën def nak ñu doole kessé président ba suñu maire ku ñu ci mën dimbali wu dimbal ñu ci lool lolu kessé lañ ci ñaan ñaanu ci leneen waaw lu su man am jël mooy dañ nuy ñëw fekk suñu biir zone dinañ jàpp dinañ yóbbu seen biir zone te mun nu jàppee yóbbu seen biir zone ñoom dañ nuy gëmal ni ñun ñoo leen fekk seen biir zone te ñoom ñoo nu fekk loolu yëpp mooy ñàkk karaange bi nuy wax mooy ñàkk surveillance suñu géej ndax bu nu amoon surveillance xëy na ñoom su mu waxee ñun daan gisal suñu bopp ni ñun ñii ñoom ñoom tooj mais fi ngay gis ni ñàkk surveillance suñu géej moo war tax ñoom lu nu wax rek moo leen di appliqué te fekk na demawul noonu waaw toujours ñoom ñoo ñuy fekk si ba tey jii jàpp nag suñu benn gal ba yóbbu waaw te si ay mbugul métti lan leen di téye nag boppal leen di bàyyi waaw te loolu rek la ñuy ñaan nag ku nu si mënta dimbal nu dimbal nu si mooy tudd leneen ndimbal kese la ñuy ñaan maire ak président wax ku mu mënti doon mais nanu am ndimbal rek waaw garange kese la yóbbu sécurité rek kese surveillance kese la ñuy ñaan danger mooy surveillance côtière nañ ko respecté loolu moom dañ ca manqué loolu mooy suñu message te ñun bugguñu dundati ay jafe-jafe ñi di ñu jam di ñu menacer di ñu embarqué yóbbu ñu si ay tribunal yoo xamante ni tribunal benn chaise di la jugé mool buñ jàpp nga fay
50 000 francs, nous devons les faire.